Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag xale yi laay waxal, xale yi ñuy woowe ay doomu jiitle wala ñu nekk ay xale yalluwaan ñu joxe leen rek ci kër rek pour ñu yar leen foofu. nee naa da ngay nekk xale am ambition di jàng amoo dara lu dul sa jàng nga nekk ci biir kër gi nekkoo fa ak sa yaay waaye nga nekk fa ak sa tante nag boo ko déggee mooy ki nga xamante ne rek mooy sëy ak sa papa yow ñu lay woowee doomu jiitle. xale bi war a nekk jàngam mais ñu koy torturer duñ ko bàyyi mu jàng di ko naan kaay dem marché kaay togg añ kaay fóot kaay def lii kaay def laa perturber xale bi perturber ko si jàngam déstabiliser ko ba nga xamante ne bu demee école ba sax day absenté xelam du nekk ci li nga xamante ne moom lay jàng te nee naa la jàng moo yorum réew ndax bu xale bi bu jàngee bu màggee mun na nekk leneen. te en général ñi nga xamante ne ñooy def loolu yëpp mooy ñi nga xamante ne bés boo màggee boo tekki rek day mel ni ñoom ñoo la yore woon rek di la yar fekk ñoo la doon torturer ubbi seen làmmiñ ñi nag di la ñaan lu nekk ñu naan la may ma lii defal ma lii man la sa tante diw man la sa yaay diw. bàyyi leen xale yi ñu jàng moo yor réew ëllëg waaye sénégalais soxor nañu dañ lay déstabiliser da ngay nekk sa yoon duñ la bàyyi nga dem di la déstabiliser di gor say tànk ak di la def ay affaires yu soxor yu metti yoo xamante ne te xale moo nekk loo xamante ne du fàtte bu demoon ba téeméeri at sax loo ko munti def ci àddina da koy fàttali ko du ko mës a fàtte. bàyyi leen xale yi ñu jàng waaye xale bu am avenir yenn saa yi nga nekk université ñibbisi war a nekk di jàng ci internet bi yor sa téléphone ñu soxor iñaan duñ la bàyyi nga jàng naan la kaay dem marché kaay togg añ kaay def lii kaay def laa. sénégalais moom xeetu coxortaange munul denc ci moom. bàyyi leen xale yi ngeen di torturer ci biir kër yi ñu jàng seen jàng mën a am avenir ëllëg waaye xale day nekk ci kër war a jàng ngeen di ko déstabiliser du mën a jàng ay leçon am du mën a réviser du mën a reprendre ay leçon am du mën a def dara ngeen di ko déstabiliser ci biir kër gi ak di ko xoqatal ak di ko ñoñontal te bu demee ba tekki nag ngeen ubbi seen làmmiñ ku nekk naan envoyé ma foofu nangam man la sa tante diw man la sa yaay diw man kay maa la yoroon nangam sangam di wax lu nekk ngeen koy wax fii kenn yoru fi kenn ku ngeen yor torturer ba muy bëgg a dee bu màggee ba tekki nag ngeen bëgg a ñëw nag naan na ngeen koy ñaan ak lu ne ngeen ka koy wax. bàyyi leen seen jikko yooyu sénégalais yi te bàyyi xale yi ñu jàng bàyyi leen xale yi ñu jàng mën a am avenir waaye soxor bay bëgg a dee du ngeen bàyyi xale yi ñu jàng ak seen sago di leen torturer di leen déstabiliser ci seen vie. tey sama vidéo ci loolu la doon wax xale yi nga xamante ne dañ nekk di jàng nañ leen bàyyi ñu jàng bàyyi leen xale yi ñuy jàng te ngeen bàyyi soxor. waaye da ngeen di nekk seen tante wala seen yaay nekku fa yenn saa yi seen yaay nekk fa amul baat sax ci kër gi ngeen di torturer xale bi bàyyi leen loolu te bàyyi xale yi ñu jàng tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much. Thank you.